sama jigéen déglul li ma lay wax saytul muy lu am solo lu yees jàppal teyel doo yees sa waay la. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa taabiina lahu bi ihsaanin ila yawmiddin. assalaamu aleykum wa rahmatullah mbokki internet yi ñuy seetaan ci seen TDV ñoo ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara di am mbégte ak kontaan ci dajewaat ak yéen ci émission jigéen ak jamono ci beneen numéro waaye ci beneen thème bu am solo ñu koy tuddee valeuru jigéen. macha allah mbokk yi thème bu am solo ngi nii muy valeuru jigéen. ci loolu ndax jigéenu tey xam na valeuram wala ndax jigéenu démb ñoo gën a xam seen valeur ci jigéenu tey? ma ni naam waaw. jigéenu démb ñu xamoon seen valeur lan looloo tax nekkoon nañ ay jigéen yoo xam ne ñu moyoon ci alquran ak hadis, ñu tibbe woon ci alquran ca jikkoom ya mu jàngale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la mu indi ci hadis ya, ca lépp loo xamante ne nii luy jàngale jikko la, luy jàngale mbaax la, luy jàngale tedd nga la. ci loolu ci la jigéen tegoon tànkam ba egg fa nga xam ne egg na fa tey ci tabax nation boo xam ne nation bu baax la, ba tabax ay société yooyu ay borom xam-xam génne ca, waaye ay góor yàlla génne ca. yemuñu ca loola de, ñoom jigéen ñooñu nekkoon nañ ay royuwaay, waaye nekkoon ay exemple yoo xamante ne nii seen tur du fay mukk ci histoire doomu aadama. jigéenu jamono yooyu te mooy jamonoy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamonoy saxaaba yak ña ca topp, jigéen ñooñu ñu amoon dégg lañ, ñu amoon dégg ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamee ne nekkoon nañ di dégg xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. bu ma la joxee benn exemple rek, fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxe aljannatu taxta aqdaamil ummahaat, yonent bi de nee na aljanna mi ngi ci suufu ndëggu yaay. aljanna laa wax de, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi ci suufu ndëggu yaay. kon man mii di wax ak yow jigéen ji may déglu, ak bépp yaay foo mën a nekk, ndax ñun jigéen tey dañu yaakaar ne xadis bi comme ni ko arab di waxe xitaabul xadis, ndax ñun dañu yaakaar ne ñun xadis bi waxut ak ñun, dañu yaakaar ne xadis bi waxut ak ñun? ma ni déedéet. aha kay, xadis bi ñun ñii, man mii ak yow mii ak bépp yaay fu mu mën a nekk, ñun ñii la xadis bi di waxal. waaye ndax ñun yaay yi nekk nañ yaay yoo xamante ne ni ñu xàllal seen doom yoon wi leen di yóbbu aljanna, wala ndax ñun yaay yi ñun aljannaa ngi ci suñu suufu tànk yooyu? ndax jigéen, wala ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe aljannatu taxta aqdaamil ummahaati la wax de, waaye waxul safaan wax. kon jigéen su góorgóorloo tuuti, jigéen su defee waree fam, kon yaakaar naa njaboot gi yépp dañuy baax, te su njaboot gi baaxee su
société bi baax te société bi baaxee àddina bi yépp baax wala umma islamiya bi yépp dañu baax te suñ baaxee danañ texe àddina ak ilaaxira ndax yàlla moo ni innal abraara la fi naim kon ngalawaay yow jigéen ñun ay urus ngaram yu cher la ñun ñu am valeur la ndax wala valeur bii ma la tuddal nga xam ne moom lañu yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil na ko ndax lu valeuré wala lu xam ne urus ngalam piir la ndax da ngay génn ci mbedd yi di taseeg moom ndax gis nga ñu koy sànni ci yoon bi ndax gis nga mu nekk loo xam ne amul njëg ma ni déedéet kon jigéen luy valeur luy njëgam mooy mu xam boppam kon yow sama mbokk xamal sa valeur xamal sa martaba bi nga xam ne mooy bi la yàlla jox ci jàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon lii benn thème la rek ci émission bi mu nekk nag thème bu yaatu bu ubbeeku ci mboolem ay fànn yi nga xam ne day jàngale valeur ci émission yi dinañ ci jéem a yaatal waaye ànd ceeg suñuy invité ci yeneeni émission waaye ci yeneeni numéro bu ko defee foofu la ñuy taxawandi di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen émission jigéen ak jamono hada wa sallallahu wa sallama ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain wasalaamu aleykum wa rahmatullah آمين آمين يا رحمن آمين يا رحمن يا لمتالي رتخل ممل تالي